Dakar mardi 2 mai 2017 juróom-ñeenti waxtu ci suba njiitum réew mi Macky Sall mi waroon a dem ci ndaje World Economic Forum fële ci Afrique du Sud day mujj toogaat ñetti waxtu Dakar li waral loolu mooy coow lu rëy bi yëngal gouvernement Sénégal. Ndajeb signé contrat ak société française bii di Total war na am ca palais de la République njiitu Total Patrice Pouyanné ak ay ñoñam ñoo fa teewoon. ci wàllu Sénégal Boun Abdallah Dionne ministre bi jiitu Thierno Alassane Sall ministre gi ñu dénk wàllu énergie ak njiitu réew mi Macky Sall bokkoon itam ci ñi ko teewoon. ci kaw loolu Macky Sall ak ministre bi jiitu di Boun Abdallah Dionne lànk ci li Thierno Alassane Sall bëgg bañ maanaam ñàkk ak signature contrat bi mu yaakaar ne day lor askanu Sénégal. sëñ Mamadou Faye njiitu Petrosen bi waroon itam fekkee ndaje googe bañ a ñëw ngir jël boobu leen ndogal. ci kaw loolu Thierno Alassane Sall naka la waxtaanee ak gan yi ñaan gisante ak njiitu réew bi ak ministre am gi jiitu. ba ñu wéetee ñoom ñett Thierno Alassane Sall xamal leen ne maa ngi am njàqare di leen xamal ne mënuma signé contrat bi ci kaw loolu maa leen di ñaan ngeen def li war. njiitu réew bi ne ko dama la sadd nga signé contrat gi. Thierno ni ko damay war intérêt ak askan wi bu ma defee li nga ma sant ñaan naa la nga teggil ma samay ndombal tànk. Thierno Alassane Sall mi doon dund bés yu mujj bi mu doon ministre énergie ci Sénégal yóbbu boppam ci biti naka la dajee ak ñi teewaloon waa Total ne leen yendu ak jàmm léegi nag mën ngeen signé ci ni mu leen neexee àll bi yaatu na. ci xaaju bis bi le décret bii njiitu réew mi génnee ngir dàkkuk Alassane Sall siiw ci way taskatu xibaar yi mu doon mbir bu musuta am ci taaxiru Sénégal. Thierno Alassane Sall qui cède le ministère de l'énergie à Mohamed Boun Abdallah Dionne. Mais d'après nos informations, la goutte d'eau qui a fait déborder le vase, c'est bien la question énergétique et pétrolière. maa ngi seetaan démission gi mën naa ne sax réew mi yëpp ko seetaan mu doon waxtu yu doy waar ndaxte am na wax yu bari ci pétrole gi ak li ko soob. ci noppi teg Thierno Alassane Sall ay yàq der yu bari tegu ci kawam. waaye ci wàllu opposition bi beneen gis-gis lañu fa seetlu ñu ko xam bu baax di ko seddal. Cheikh Bamba ji liggéey ak Thierno Alassane Sall tax na ma xam ko bu baax. mën naa seede ni nit ku am pasteefu xayma te ku am ngor la. nit bu réewam jaral lépp mën nañ ko waxal lépp waaye ñàkk bëgg réewam ak nangu ñuy pasar pasaree koom-koomi réew mi kenn mënu ko ko seedal. mën naa wax ci waa ji nga xam ni ñëpp seedal nañ ko njub ak xam-xam bu doy. benn ci ñaari at ak léegi ñu ngi nuyu nekkinam ngir ni mu téye moomu ni réew mi. lu tax góor gi ñu jox ñii cër te bokkoon ci ñu tabaxoon APR bañ ba lànk lan la ci jaar-jaaram ak yaram tax ba mu bañ a jaay ngoram tànn demal boppam. Thierno Alassane Sall mi ngi gane ci àdduna bésub 30 novembre 1963 ca Thiès dëkk bu am taarix bu màgg yàgg am njàmbaaru xeexu politique ay mbokkam bokk ci ñi tabax Sénégal. nee fii bu fi ñëwee ñëw na ci këram
ñu ngi ko ciy sant di ko wax bismillah ne damaa wax benn nit keroog ma ne ko Thierno Alassane moom Moustapha mii sama doom laa yemale. baam di Ahmed Tidiane Sall nekkoon ab diplomate ak ku ñu ràññee ci diine. baayu Thierno ba mu génnee ENAM daa dem dooni ndaw sa ministère bi yor wàllum demalante ak bitim réew ci kaw noonu mu dem sa réewu arab yu bari teewal fa réewam. man ak magu Thierno bu jigéen ñoo dëkkoon. mu doonoon ci jigéen yu njëkk rajo. ci loolu nañ doon waxtaanee ci Thierno. mi ngi noonu Thierno doomu imaam la. am na bañ ak fulla bi nekk ci moom bu ko yaram ci dina jox. des trucs qui viennent surtout de l'éducation religieuse. Sa famille, tous les Thiessois savent que waa Thiès yëpp xàmmee nañ famille Thialène yi Thierno bokk. pratiquante et que son père était baam imam la ca daaray Tukulër. de la fameuse mosquée Jàkkay Tukulër que tout le monde connaît à Thiès et que teg si ñu bëri daañ nañ dem ci baam di uti ay ñaan. chercher grâce auprès de son père. nit ku baax la. Thierno mënul bon ndax papaam lii famille lii jàkkay Tukulóor ñëpp a leen xam ñëpp a leen respecté Thiès gépp a leen xam kon Thierno moom tamit mënul def lu dul baax lii mu wane nii lii rek la mën a wane wax dëgg yàlla moom doomu daara la boo ko xoolee sax nga xam ko boo demee seen kër ngay xam kan mooy président Thierno Alassane Sall nit ku oyof la nit ku baax la nit ku dal la waaw ñu bëgg ko ci noonu nag. Thierno Alassane am wàll ci yarum diine ak aada. ca Thiès Thierno jaar na daara boobu di Randoulène Sud ak daara bii di HLM. ci kaw noonu mu doonoon tamit ndongo sa lycée Malick Sy bi muy amee lijaasa boobu di bac. Thierno naka noonu la demee sa université Sfax ca Tunisie ba mu fa amee lijaasa bii di ingénieur en électronique spécialisé en télécommunication ci la demee Niger génn fa ak beneen lijaasa sa école bu ñu naan EMAC. ba mu dellu see ci réewam Thierno amaat beneen lijaasa sa université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Thierno Alassane Sall ndaw bu xarañ tàmmalee ASECNA la nekk ku jege liggéeykat yi waraloon itam li tax mu defaroon syndicat bi leen di jàppale. Imam Mbaye Niang Thierno bokkoon na ci ñi waraloon syndicat cadre yi loolu moom mën naa ko seedal ku bañ jubadi la. ba muy nekk lycée ba sa Thiès Thierno bokkoon na ci élèves ñi doon bañ. Tidiane Sall maa ngi fàttaliku ba muy nekk ndongo bu mënoon jàng rax ci dolli bañkat bu mag boobu man maa ngi woon ci collège bi. ci benn daje bu ñu daje woon ñun ñëpp ci laa gisee benn màggaay ak bañeel gi nekk ci Thierno. Thierno doonoon xale bu bokkoon ci benn parti ci opposition bi waaye xeexam bi njëkk nekkoon Abdoulaye Wade njiitu réew ba woon ak ministre am boobu di Farba Senghor fas yéene woon génnee Sénégal sa ASECNA bi Thierno Alassane Sall teewaloon. Thierno ngi wax ci livre bi ne Farba Senghor sa kanam bu ña teewaloon seeni dëkk dafa wax yoo xam ne tàmmuñu ko woon dégg ci ndaje yu mel noonu. mu doonoon aw crise bu laal ASECNA bi siège am nekkoon Dakar te ay doomi réew bi doon fi daan seen doole. Thierno Alassane Sall bi ñu jiitaloon bañ na du fi am. Mari Thiam
lorsque le président Abdoulaye Wade, le gouvernement du président Abdoulaye Wade, qu'avec ba président Abdoulaye Wade des transports aériens Farba Senghor ak ministre bii di Farba Senghor de quitter l'ASECNA, le bëggoon a génn président ASECNA Alassane Sall, bien qu'il était du côté de l'État, parce qu'il a été nommé comme représentant Thierno Alassane Sall taxaw seetlu ndogal yooyu lu mu mën a jur. mesurer les conséquences désastreuses, les conséquences socio-économiques désastreuses qu'allait entraîner ce retrait du Sénégal. si la jëlee dogal dem si wetu liggéeykat yi ak syndicat Du yi. côté des travailleurs, du côté des syndicalistes que nous sommes. si kaw xeex bu yaatu Abdoulaye Wade ak Farba Senghor mujj dellu gannaaw. waaye Thierno xam na ne xeex bi mu gañe dina ko tekkiloo ndombal tànkam. sa loolu lañ ko yóbbuwee Comores. bés bi muy dem xarit liggéeykat góor ak jigéen ndokkale ko dem bu rafet. Marie Thiam maa ngi fàttaliku bisub demam. Les femmes avaient étalé des pagnes tissées. ci aéroport Yoff jigéen ñi dañoo laloon ni sërub dënk si fépp fi muy jaar ngir saggal ko. Tout le long de son passage des pagnes tissées pour vraiment l'honorer. C'était vraiment beau. si jamono yooyu la beneen nit ñëwaat si xare gi Macky Sall bi bokkoon ak moom xeexu bañ luubal ak sàcc. Thierno àndaax moom àndub ngor nekk ay xarit ngir jàmmaarloo ak benn nit Abdoulaye Wade ak benn mbir xeex luubal. ba mu ñibbisee sa Comores Thierno Alassane Sall jël yoonu politique ci kaw mu lënkaloo ak APR parti bu bees bi mu boole defar ak président Macky Sall. Thierno Alassane Sall nekk nit bu réew mi soxal. ñu am benn association boo xamante ni boobaak léegi boobu la sama borom kër di doo ko wàcc liggéey association boobu nag nekkoon ci ay veuve yu ko créé woon mu dugal ma ci mu nekk sama première réunion am benn femme bu brave boo xamante ni moo ñëwoon waxtaane si du koy Thierno Alassane Sall pour ñu ànd ak moom ndax booba metti woon na trop pour nga tudd fii ku ànd ak président Macky Sall amul woon koo xamante ni di nga bàyyi xel pour mu tudd ko yàlla dogal bu ñëwee waxtaan ak ñun association bi yëpp nangu nañu mais man bi may laaj femme bi dama ko ni kan mooy Thierno Alassane Sall donte déggoon naa turam parce que mi ngi dëkk Grand Thiès lan la yéenee pour réew mi lan la bëgg man ma moog président Macky Sall ñooy ànd ñi ñaan nag ngeen jàppale leen ndax dañoo ñëw pour indi changement boobu métti woon na lool pour nga tudd fii kenn ku àndut ak Idrissa Seck. li weesu ndamu Macky Sall si élection présidentielle yi si 2012 Thierno Alassane Sall nekk njiitu ARTP si jaaram sa agence gouvernement boobu nga xam ne luubal dafa bëri woon li ñu mën a jàpp mooy wàññeek salaire bi fa Thierno indi. Je suis pas un homme d'argent sama ñëwee ARTP j'ai trouvé mën nga xool internet wala laaj waa ARTP j'ai trouvé le salaire du directeur général à un niveau astronomique le président de la République m'écoute Macky Sall. salaire mu nekk ñaata. mais bu ñu réunir tous les avantages le logement qui était à 2 975 000 le carburant les véhicules le salaire brut ça tournait autour de 20 millions. par mois. oui. ok. man maa dem gis le président de la République parce que dañu ne woote woon la gestion sobre et vertueuse wax dekkal ngor man maa dem gis kon ko document yëpp ne ko la location de la maison man mun naa ko dàkkal te dàkkal naa ko carburant bi mun naa ko wàññi te wàññi naa ko oto yi mun naa ci wàññi mais salaire bi yow yaa ko mën a fixé ci la ma nii da ngay dem gis Aminata Tall ngeen ñu def investigation l'état de tous les salaires de tous les DG ñu xool ñaata la
ñu doog a def un décret unique boo xam ne yëpp dañ koy réglementer ci la ñu limiter plafonner les mandats les salaires des directeurs généraux à 5 millions. Moi, je suis pas un homme d'argent. si kaw ànd bu yàgg ak Macky Sall Thierno Alassane Sall mujj génn si gouvernement am ak parti APR bi mu sosoon ak moom ndax si ay bëtam dara demeetul woon ak li dooraloon mbir bi. Je voudrais vous informer de ma décision de démissionner de l'Alliance. dama leen bëggoon yëgal sama démission si APR. Il est loisible à quiconque de constater que ce parti. leer na si yéen ñëpp une alliance de femmes et d'hommes ne parti boobu nekkatul parti bu góor ak jigéen tolluwee si dignité. qui décide de tout et ne supporte la waaye mbirum benn nit buy dogal lu ko soob te bëggul ku ko weddi bokkoo boobu amul benn mbir bu tax ñu naan république wala biy dundal li ñuy naan démocratie. Thierno Alassane Sall si noonu la am parti boppam bi mu duppee république des valeurs réewum ngor sa 2017 parti politique bi bëgg a dekkal ngor fulla ak fayda Thierno ngi yaakaar ne valeur yooyu mooy li tax réew mën a naat. ñoo ngi fii tey ci turu xalaat yi tax ñu bëgg a tabax suñu dëkk bii di Sénégal ngir delloo ko koom-koomam yokkuteem ak melokaanam bi mu ñàkk jikko yooyu nga xam ne sénégalais yoo ko moomoon moom moo ñu yóbbu ca kaw. mësul changé nag dañ naan Thierno ministre Thierno ak lii nii mais mësul changé man Thierno mi ma xamoon laa xam ba tey Thierno wanewul ne ministre la. Thierno bu duggee Thiès modestie bi mu amoon bi ma koy xam en temps bi mu nekkee ministre loolu la wanewaat buy dem du ànd ak garde du corps Thierno ñëpp lay kotuwaaye. jikkoom ak jëfam yi rafet def ko nit gu Thiès jox cër si ay xalaatam leketu Thierno yi mu defaroon jëriñ jigéen yi yëngu si wàllum commerce wala lu ñu mel. président Thierno li mu defal jigéen ñi li mu defal jakartaamaan li mu def ci jàkka yi li mu def ci jumaa yi li mu def ci tali li mu def ci hôpitaux yi mais mu ngi fi du jeex Thierno li mu def bëri na de biñ nee ko fii mu nekk APR maa ngi koy fàttaliku bërki démb rek maa ngi ko koy fàttali bi ñu àndee ñu ni ko président ñun dañoo bëgg a nuróole 8 mars waaw doo ñu may 2 millions mu gersu xool mais koo ña tu t'entends parler bien sûr may ñu 2 millions ñu jënd famille Thiès yëpp ñu nuróole mu ni yéen est-ce que yéen a ngi xalaat mais 2 millions yooyu def leen ko ay financement entre vous ngeen suqaliku gën a avancé mais boo leen ko jëndee yére tey ma ñëw def discours 10 minutes après ku ne dem après yéen 2 millions yooyu lan la leen di jariñ ñu toogaa xalaat ni ñun kat président li mu ñu wax dëgg la ci la commencé nag di financer famille. mooy mu ni ma joxe 100 000 francs wala 200 000 ngeen koy jël di ko tasaare nañ ci def farata mooy sëg yi ma la wax mooy social mooy leget yi cosaanu leget yi loolu moo ko indi ñu bari nag xamuñu ko ndax képp ku ko fi def rek Thierno Alassane Sall ngay toppandoo te ginnaaw yàlla comme man dama def formation yàlla xiir ma ci ma nekk femme développement mu woo ma ñëw ne ma dama bëggoon jigéen ñi ñu leen di jàppale ci seen xam-xam di leen jàppale pour ñu xam ni ñuy nappee moo gën ñu leen di may ñi dem di ko xëccoo ay ñaar téeméer ak ñett téeméer jar ñu leen dara loolu moo waral indi leget yi te leget yooyu tey jur na ay millions. nit bu xam lu mu bëgg la nit bu am lu muy bañ la tamit mënoon na def lu ko neex te kenn du xam waaye yaakaaruma mu jël yoon bi gën a yomb ci politique ndaxte ci politique yoon wi gën a yomb mooy nekkaat njiit bi te nangu li muy dogal loolu tamit mi ngi ci dox li mu mën liggéeyam ci gëm sa bopp ak am ngor kenn naa taablewu ko politique dafa metti waaye Thierno dimbali dëkk bi la bëgg
naxooñu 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 tasoo suñu yaakaar warooñu kóllëre ñu boole woon te warooñu waaye warooñu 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 tasoo suñu yaakaar naxooñu kóllëre ñu boole woon te warooñu waaye sal ngaari lam toro way buru gede woote nga réewum ngor moo xam lu baax it